léegi man yun sax noonu la doon wootee ci biir Màkka xew-xew yeeg topp marché yeeg luuma yeeg lu am rek yun sax daal di cay poroxlu jaar ci nit ña di leen xamal la bëgg ñu xam ko ba yàlla def nag atum fukkeel ak benn ci yónnente gi mooy bi ko yàlla yónnee mu def Màkka 11 ans fukki at ak benn at moomee am ñu xaj si jóge Madina ku naa Asad ibnu Zarara Awf ibnul Xaaris ibnu Rifaa Rafi ibnu Malik ak Qutbatu ibnu Amir ak Uqbatu ibnu Amir ak Jaabir ibnu Abdullah ñoom ñii yaakaar naa juróom benn lan ñoo aj si woon ñëw dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Màkka bañ jikkee nag fekk ñoom jotoon nañ daan dégg ci yahud yi Màkka yi xam na ahlu kitaab la noonu Alxuraan waxoon na ne ñoom xamoon nañ wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum yahud yi xamoon nañ yéen saas li mu woote mooy dëgg xamoon nañ ci seen téere ya ne ab yonent dana ñëw ci mujjug jamono ñu daan def nag fu mu juyoog waa Madina rek daane wax naan am na yonent bu yàlla nar a yónni bu dikkee bañ ànd ak moom danañ leen faat danañ leen rey danañ leen def nangam ak nangam ngir booba dañoo gis ne boo xoolee ginnaaw yonental Ibrahim wala sax nga tàmbalee ci Ibrahim Isaaqa ak Ismaïl day doom di yónnente ginnaaw Isaaqa Yaaquba di doomam di yónnente Yaaquba jur Yusuf càllala googu ngay topp ba ci mujjug anbiya yépp daanaka ci ñoom lañ bokk banu Israël anbiya banu Israël ndax nag bi ñu jàngee seen téere xam ne nabi yu axiri zaman mooy am na yonent boo xam mooy mu ñëw ci mujjug jamono mooy nekk xaatimul anbiya wal mursalin bu dikkee ñu jàppoon ne ci ñoom lay bokk ngir ña ko jiitoon ñëpp ci ñoom lañ bokkoon banu Israël ndax bu daan tëkku waa Madina da wax loolu moo tax baatub ab yonente dina ñëw ak almabuus dina ñëw almunqis kuy xeetle dina ñëw doon toon gan ci nopp yéefari Madina yi ndax daañu ko dégg ci yahud yi amoon na information ci xam ne am na ku yàlla nar a yónni dina ñëw xawma nag gëmoon nañ ko gëm waaye daal wax ji doon toon gan ci ñoom xamoon nañ ne am na ku yàlla nar a yebal yàlla def nag biñ agsee at moomee di atum fukkeel ak benn ci yonente gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam romb leen ca Aqaba ca Muna dégg seeni kàddu ñuy waxtaan mu yëg guddi mu topp kàddu beeg si ci ñoom daan ne ñooñ ñan la ñu ne ko ñun day mbooloo bokk ci alxasraj lan xasraj ak awsu ñooy ñaari giir yi gënoon a rëy ci giiri Madina yi ñu ne ñu de waa xasraj lan jógee Madina ñëw jógee Yasrib la dëkk ba doon ñëw Màkka pour aj si yonte bi kon yéen xolofaawul yahud ngeen maa yéen ay dëkk ak ñoom ñu ne waaw mu ne ndax du ngeen may ñu bokk toog ma ak yéen ma wax ak yéen tuuti ñu ne ko ah kay ñu daal toog yonte saas mu daal toog tàmbali leeral lislaam ji andi mooy lan li ko yàlla yónni di bëgg ci jaam ñi mu daal di jàng ci Alxuraan ñu dégg ñu jàng Alxuraan nag seeni xol tooy mu woo leen ci kennal yàlla gëm ko ñenn ña daan ne yéen de kon kii li mu wax nuróo naag lañ daan dégg ci suñu dëkkandoo yahude ci ne am na ko yàlla nar a yónni kuy ñëw nañ ñi wax ne na lay mel ak nay waxam ci dem ak la muy woote dëppoo naag li kii di wax de kon nag buñ sàggan ba yahud yi di ci jiitu di ko moom di ànd ak moom def ñu lañ ñu daan tëkkoo nañ ko daal di gëm ci sensé ñoom juróom benn ñëpp ñu daal di gaaw jébbal yéen saa seen bopp mu xamal leen nañuy tuube ñu daal di dugg ci diine ban jógee diine ñu ne ko ñu ko dañoo bàyyi suñu nit ginnaaw ak noonu daa am suñu diggante aku ay boo fexee nag ba yàlla boole seeni xol muy giir yi nekk Madina yëpp maasa nangule comme niñ la nangule nit du la ëpp kàttan ci àdduna nit du la ëpp tedd nga nit du la ëpp mbooloo nit du la gën a dëgër da nga am posé occasion boobu na jaar ba jàlle sa message bu baax ñun nag buñ demee danañ wax lii nga ñu wax kuñ mën a corrompre kuñ mën a convaincre dañ ko convaincre dugal ko ci diini ji ñu joxañ salaan ne kon bu déwénee dana ndaje si waat yàlla déggoo ñoom juróom benn ñun ñu dem muy Asad ibnu Zaraarata moomu ak Raafi ak Qutba ak Uqba ak Jaabir ñu dem bañ delloo Madina tàmbali di woote ndànk-ndànk ca ñañ mën a woo ba am ñu leen jot a gëm ànd ak ñoom ca diina ja yàlla def nag ba
at ma dellusee muy atum fukkeel ak ñaar ci yonente gi ñoom fukki nit ak ñaar ñu ñëw muy fukki nit ci waa Xasraj ak ñaar ci waa Aws fukk ñu bokk ci waa Xasraj mooy juróom ñeema njëkkoon a wax ngay Jaabir rek ñëwaatut waaye Asxad ibnu Zuraara ñëw na Xawf ibnul Xaaris ñëw na Raafi ibnu Malik ñëw na Xutba ñëw na Uqbatu ibnu Amir ñëw na waaye Jaabir moom xëy na am gaat ñëwul ñoom juróom ñooñu nag ànd ak ñeneen juróom ci waa Xasraj ji ak ñeneen ñaar ci waa Aws ñoom ñëpp ñuy fukki nit ak ñaar 12 personnes mu doon Muaas ibnul Xaaris di ko Muaas ibnul Xafra ak Ibaadatu ibnu Saamit Yazid ibnu Sa'laba Abbas ibnu Ibada ak Zakwaan ibnu Abdul Qays ñii juróom ci waa Xasraj lañ bokk am ñeneen ñaar yoo ci Aws la muy Abul Haysam ibnu Tayhaan ak Uwaym ibnu Saa'ida ñuy fukki nit ak ñaar bii jigéen amu ci ñoom 12 personnes yi ñoo ñëw ci atum fukkeel ak ñaar ci yonente gi dajeeg yonente bi saasam ci Aqaba fan daje woon daaw mu xamal leen lislaam daa deen baa bëgg ngeen ñëw nag jaayante ak man ci ne du ngeen bokkaale yàlla ak dara du ngeen sàcc du ngeen njaalo noppi ngeen it am doom rek di ko rey ngir ragal ab dund arab yi di daan def loolu waaye du ngeen wax lu du dëgg it donte seen intérêt da caa ne du ngeen moom mooy mukk ci lu ma leen sant lu may digal dégg ko lu may tere nañ ko bàyyee léegi nag bu ngeen ma jaayante man ci yii ma ko wax ku ko matal ñu ngi ko waxanteeg man siqoo ko man yàlla nga ko siqal sa tuyaaba du la ump ku ca juum ba def dara nag benn yàlla mbugal ko fii fi àdduna mu doon lu far bàkkaar ba du ko topp ëllëg ku ci juum ba def dara ci yooyu ngeen jaayanteeg man te gis ne yàlla mbugalu ko ci àdduna da ko ba noppi da koo suturaal mbiram mi ngi ci loxol yàlla mënu xaw ma ca dara boo liggéey yàlla bu ko soobee mbugal bu ko soobee jéggal ko lii daal la yéen sax waxante ni seen jotaay bu njëkk muy al bay'atul aqaba bay'atul ula gi ngeen dégg bay'atul aqaba al ula gi ngeen dégg lii la woon moom fukki nit ak ñaar ñooñu la woon yonent bi jaayante ñu ci loola ñu tasaaroo kenn yëgut fukk ak ñaar ñii rek biñ delloo Yasrib muy Madina bi ñu dem dañoo wax ñu sam ne ko ginnaaw gànnañ ci yëfi nag dañoo soxla nga boole ku ñuy man di jàngal alquran li ci jot a wàcc ak ku ñuy xamal dara suñ mbiri diine ni yàlla bëggee yéen saasum daal di yebal sayyidna Musab ibnu Umayr radiyallahu taala anhu mu ànd ak ñoom ngir bu demee di leen jàngal alquran ak di leen jàngal diine Musab bi mu ne wàcc ci Asad ibnu Zurara mii nga xam ne man naa ne mooy kilifa juróom benn ña njëkk a ñëw te loolu waxtaan yunte fekk leen ca mun a ak fukk ak ñaar ñi ñëwaat bi man ngeen mooy seen kilifa bu dikkee moo ko oberse moo dalal Musab dëkk ak moom ñu def seen yitte saa yu xëyee rek di dem ci mbooloo yi ci biir Madina di woote ci lislaam di ko xamle ay jamono nag ñu ne ci benn tool ak ña leen jot a topp di leen jàngal diine ak di leen waar Saad ibnu Muaaz radiyallahu taala mi ci bari saxaabaay bii tuubagut bokk ci giirub Aws gis leen bi la gis daal di wax benn doom bàyyi tax muy Usayd ibnu Xudayr ne ko ñaar ñi damaa ngi fii seen rek ñuy dajale nit ñi di wax ak ñoom te dégg naa li ñuy wax ak ñoom mooy dañ leen di weddi loolu liñ gëmoon di leen dugal di leen dina ci bees dama lijjanti leen te saare mbooloo ba te dàq lañ lañ jub foofu Usayd ibnu Xudayr daal di jël ngànnaayam daal di dem bi ko Asad ibnu Zurara gisee daal di Musab ibnu Umayr yow de yàlla may na la nga mën a wax lool kii di ñëw nag nit ku foor la ci gaayee ay boo fexee ba convaincre ko ba mu gëm la mu ne ko bismillah na ñëw rek Usayd egsi daal di nuyoo daal ne leen lu ngeen fii wut gis nañ ne jamono yëpp da ngeen di dajale mbooloo yi jaam yee xale yi di wax ak ñoom rek dañoo bëgg ngeen bàyyi loolu te génn fi génn dëkk bi Musab ne ko la dañ maandu mooy nga toog déglu ñu wax bu ñu waxee lu dëppoo ak sa bëgg-bëgg nga gëm ko te nangu ko bu fekkee li ñu wax neexul nag ñu ba mu ne ko loolu dañ maandu la daal di samp xeej bi mu yoroon daal di toog ne ko bismillah waxal Musab daal di wax ak moom xamal ko lislaam ak li muy wooteeg li muy jàngale ak li mu bëgg jàng alxuraan Useydu xol bi tooy moo rafet lu mu dégg daal di tudd baat seer yi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mooy Useydu ibnu Xudayr moo njëkkatu Muaaz fii nañu ba dañ ciy jum jàppale Muaaz mi kilifaam Saadul Muaaz kat da koo yebaloon mu dem déet waay Saadul Muaaz da koo yebaloon rek
toog xaar ko ba mu demee nag fa la lislaam roofoo ci xolam mu daal di tuub dugg ci diine ji ah bi Ousseynou dikkee nanguwut a jekki-jekki wax Soxna Maas la mu fa jëlee te mooy tuub naa dana ko ñaar ñee de ko yow bàyyi leen noonu rek amul solo de mënuñoo yàq lu bari de wax na ma ak ñoom waaye gis naa ne ñu neex a waxal la ndax nee naa leen baleen li ngeen di def ñu ne bàyyi nañ ko waaye nag dégg naa ñu ne day Banu Xaarisata dañoo jóg pour rey Aswad ibnu Zuraarata mais nga ba yebaloon ndax ne sa doomi ndaya dañ ko ba def ngir bëgg laa fitnaal daal rek loola jeq na merum Saad ibnu Muaaz mu daal di jóg bi mu dikkee daal di Saad ibnu Muaaz ne ko waaw yow loo def ba ma dégg ñu ne ñii dañ laa bëgg a faat ci noona Musab ibnu Umayr daal di wax ak moom ne ko damaa bëgg nga toog rek déglu bu ñu waxee lu la neex dëppoog sa pas-pas li nga gëm baax na bu fekkee wax nañ leen nag loo bëgg ñu defal la ko Sayyiduna Saad ibnu Muaaz daal di toog bu ñu toogee Musab jaar ak moom fa mu jaar Usayd ibnu Hudayr te mooy waxtaan ak moom ci lan mooy lislaam ak li mu jàngale ak li mu woote ñu ci beneen audio